On va recommencer. On vous rappelle que le Sénégal... Le Sénégal est champion d'Afrique Avec... l'étoile sur le maillot. 21e compagnie deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. Macky. naam. Reug Reug daan na Sa Thiès. yëg naa ko. mais di gën a Reug Reug dafa def 4 appuis. non loolu amul. ñaata appels def kon. 3. loolu mooy lan. muy ñett. Astaghfirullah. xanaa Reug Reug nga faraloon. man xamuma ko. parce que du sa mbokk. mosuma ko gis. dégg naa noonu nga mën a woon bëre. Billahi. ñaata combat nga am. juróom-ñaari combat. ñaata défaite. juróom-benn. ñaata victoire. benn. waaye sa palmarès bi riisul de. donc mbir mi yombewul niñ ko foogee. lu waral défaite yu bëri yi. moo ma jaaxal. février 2024. combat bu rëy am na. bokkuma ci bëre boobu. ah bëre woo. déedéet. réew mi ñun ñoo leen fi ëpp doole fuuf. Macky Sall ak Sonko si biir géew. lu rëy ngi noonu. maître combat démb bi kan moo daan. yow lay laaj. man maa la njëkk laaj. boo ko jéemoon ne ma ñemewu ko wax. waa ñeme ma ko wax. yaa ragal. Sonko Reug Reug si deful 4 appuis. gisuñu ko. Bougane Reug Reug deful 4 appuis. man gëwuma loolu. Sonko ragaloo président. déedéet. moo wax ñu def combat bi tey. ñoo ngi koy xaar. ndayam ku la nax. Macky moo la ëpp doole de. mën nañ ma ëpp doole parce que ñoo yor nguur. xam naa li nga war si supporter. kenn xamul nu mu toll. bis bu la Macky daanee. loolu gàcce la. Macky day lekk góof yow. mais fii duñ ko lekk. man Macky Sall mënumaa tiital. ngémba nañu Adji Sarr. ñu duma ko. ñu ngémba Antoine Diome. ñu duma ko. ñu ngémbaat Maître El Hadji Diouf. ñu duma ko. ñu ngémba Serigne Bassirou Gueye. ñu duma ko. ngémbaat Mame Mbaye Niang. ñu duma ko. te 2024 ba ñu ngémba Macky Sall. ñu duma ko bu gën a méttiti. merci merci. ah merci. ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.